tey lu waral janoog taskatu xibaar yi du dara lu dul waxtaan ak suñu mbokk sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi ci biir réew mi ñi ngi ci bitim réew waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo soxal askanu Sénégal moo tax ñu bëggoon attirer attention ku nekk waxtaan bi nag du dara lu dul fi réew mi tollu tey bëri na ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi jël gaal gi di dee ci géej gi ndax ñàkk espoir boobu lañ bëgg a joxewaat ba pare di profité sans ñuy avancer ñuy lancer un appel di woo képp koo xamante ni jeune nga yaa ngi ci réew mi te am ay projet pour jël gaal gi à tout prix ñu lay ñaan ci njekk projet boobu nga teg ko ci suuf te di la lancer appel nga ñëw ànd ak sa moroomu jeunes yi nga xamante ne ñoo fi nekk pour que ñu mën a xeex pour avenir u jeunesse bi ci biir réew mi ñu gën koo mën a améliorer. bokk na tamit tey ci waxtaan bi waxtaan ak suñu mbokk étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk soit ci université yu publique yi wala ñu nekk ci université yu privé yi wala même ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi maanaam bitim réew waxtaan ak ñoom parce que ñun ñii di wax ay étudiants lañu te xam nañu ne fii nga xamante ne nii mooy Sénégal rawatina suñu biir université yi lu fa nekk ci ay problème kenn xamul nu mu toll étudiants yaa ngi jànkoonteeg problème bu ne soo xoolee lu dul rien que le système LMD su ñu waxee système LMD mooy licence master doctorat buñ ko fi tegee léegi ëpp na fukki at waaye kan ngeen mës a dégg ñi ŋànk réew mi rawatina ñi fi jóge ñu woote na nañu woote ab ndaje boo xamante ne ñëpp a ciy daje pour ñu mën a waxtaan xool naka la ñuy def ba évaluer système boobu amut te ñun ñëpp xam nañ ni système bi mi ngi lor ay étudiants yu bëree bëri ñaata étudiants la ñu xam ñun xam nañu seen bopp te suñu déggee lii dinañ xam ne lu ñuy wax dëgg la ñu leen di dàq pour 0,5 point yu ñu manqué la ñaata étudiants lañ fi dàq ndax 1 point ñaata étudiants lañ fi dàq ndaxte benn matière moo leen téye donc système boobu mérité na ñu réévaluer waat ko pour xool lan moo ci baax waxuñu ne dara baaxut mais dañu ne nañu toogaat woote ndaje boo xamante ne ñëpp nañ ci bokk ñu xool lu ci baax ñu renforcer ko waaye lu ci bon tey nekk ay gàllankoor pour étudiants yi mën a réussir seen cursus universitaire seen enseignement supérieur ñu dindi ko bu mu set pour permettre étudiants yëpp ñu mën a réussir seen jàng loolu nekk loo xamante ne lu général la waaye tamit bokk na ci problème yu étudiants yi di jànkonteel ci université publique yi mooy université boo dem su dul ci logement sociaux yi mu nekk ci bâtiment yi nga xamante ne moo nekk ci campus pédagogique bi ay bâtiment yu inachevé yoo xamante ne pareegut daanaka université yëpp demal Assane Seck Ziguinchor demal Bambey UVS bii nga xamante ne nee nañ toog muy dox la da ngay toog sa kër di connecté wu mais am nañ ay ENO et espace numérique ouvert mais espace yooyu ñaata espace ñoo ci pare da ngay gis espace boo xamante ne phase finition la doon mais da ngay gis ñu dem louer benn appartement de 3 étages dem yóbbu fa def fa espace numérique ouvert bi ba pare au lieu que li ñuy fay foofu par mois rek suñ ko dajale woon 2 mois terminer les travaux yi nekk ci espace numérique ouvert yooyu donc bâtiment yu inachevé yi porter préjudice bu baax a baax les étudiants parce que tax na fu étudiants yi waroon tëddee ñaar wala ñett tey soo demee dans les chambres des campus sociaux chambre boo doon def ñaari nit wala ñetti nit mi ngi def 20 jëm kaw ci conditions yi nan la nit mën a réussir amphithéâtre bu war a def téeméeri personnes tey soo fa demee fekk fa 1000 personnes junniy nit étudiants yi dañuy jël ay briques di ci toog pour jàng étudiants yi dañuy toog ci ay escaliers pour déglu professeur bi professeur yi nga xamante ne nii ñun ñëpp ba ci état bi reconnaître na ko seen nombre seen lim dafa néew par rapport ak lu ñu yor ci nombre d'étudiants parce que soo jëlee ratio international bi dañu ne pour que sa jàng bu kawee mën a am qualité il faut que lu mu gën a bëri gën gaa bëri enseignant bu nekk te mu nekk ci enseignement supérieur bi war naa encadrer ñaar fukk ak juróom muy 25 étudiants au maximum waaye tey soo leen ñëwee suñu réew bii di Sénégal benn enseignant bu nekk ci enseignement supérieur bi bu nekk université mi ngi jàngale lu ëpp téeméeri ndongo daara ak fukk ak ñaar
112 étudiants pour un enseignant loolu jàng de qualité mën naa am foofu looloo waral ngeen di gis enseignant yu war a corriger 50 copies wala 25 copies ñu bombardé ko 1000 copies junniy copies wala ñaar junniy copies ba pare nag ne ko am nga ñetti fan wala ñeenti fan pour rendre copie parce que dañoo war a proclamer résultat yi loolu xam nga ni correction bu sérieux du fa am bu sérieuse enseignant bi day lire sa première phrase lay lire noter la sans pour autant mu xool même le contenu ci li nga def li nga liggéey wala li nga jàng loolu nekk di porter préjudice étudiants yu bëri moo tax saa su résultat yi génnee nga dégg étudiants yëpp di yuuxu wuy wallooy dañoo loo dañu maa loo li ma am nii ak li ma jàng bokkut donc loolu jar nañu def évaluation parce que l'État du Sénégal sa responsabilité mooy encadrer cette jeunesse parce que ñun amuñu complexe boobu on préfère des chômeurs avec des diplômes que des chômeurs sans diplôme donc yenn calcul politique yi nañ ko jëlee ñu tegee ko nële non suñu defee les conditions qu'il faut étudiants yi dinañ am ay diplôme ñi war a am bac dinañ am bac mais après dinañ am problème orientation dinañ am problème insertion mais quel que soit alpha am nga ay problème d'orientation am nga ay problème d'insertion le taux de chômage au Sénégal ñaata la mais ñun ñoo ngi pref moo tax tey coowal mën mii ñu ci bëri sooy xool seen jàng soriwul ñàkk espoir moo tax état bi mënu cee jël yenn responsabilités yu war yi mais ñoom ñëpp suñu amoon une formation am qualification xëy na sax dinañ leen mën a accompagner à travers les financements de la DER ak ANPEJ ak yeneen donc na état bi encadré nit ñi pousser leen pour ñuy jàng ñi war a am bac nañu leen jox seen baccalauréat parce que du yoon ab élève bu jàng nga ne non comme tey université yi ay quota la ñuy jël te man bés bu ma tegee condition yëpp ñëpp yem ma teg lépp dans les règles de l'art élèves yu nar a am bac dafay jéggi nombre bu ñu soxla et par conséquent damay am problème orienté leen parce que am nga problème orientation da ngay bloqué ay nit pour ñu bañ a am seen baccalauréat ak lan moo wax état que ni ñi am baccalauréat boobu nekkul baccalauréat bi ni ñuy xaar pour décrocher seen premier emploi ñi war a am baccalauréat boobu est-ce que suñu amee baccalauréat du ñu dem dans les privés ñi war a am baccalauréat boobu est-ce que suñu paree baccalauréat du ñu def une formation professionnelle donc loolu yëpp mérite des discussions sérieuses mais des discussions avec les étudiants des discussions avec les principaux concernés ñun loolu la ñuy exiger nga jël université bu nekk dans sa de manière individuelle soo duggee tey université Cheikh Anta Diop de Dakar def naa fa 4 ans ginnaaw bu ñu ma dàqee ci dàq bu tegul fenn ndax taxawaay bu ñu amoon vis-à-vis suñu ay camarades étudiants wala position politique yu ñu doon défendre te bokkut ak woon li méngoog ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon yi ñu bëggoon a dégg ñu jëlee ñu foofu ñu dem université Amadou Hampâté Bâ moo tax je suis juriste de formation de là-bas waaye université Cheikh Anta Diop de Dakar boobu soo fa demee étudiants yaa ngi dajaloo comme des sardines dans les chambres ñi ngi dajaloo comme des sardines dans les amphithéâtres yàlla bu la fa weeru koor fekk parce que pour nga jot sa ndogu mën a ndogu à temps 15 heures wala 16 heures su la fekkul nga raa doo teel a ndogu heure ndogu du la fekk nga jot sa ndogu maanaam restaurant yu insuffisant sans oublier nag qualité restauration bi bëri na ay étudiants rawatina étudiantes yi xamante dama leen ñewantal bu baax bëri na ku dugg université indiwaale woo benn jàngoro nga def fa ñetti weer commencé di am ay ballonnement ay problème mu biir ay estomac dara waralu ko lu dul lekk bu bon bu amul qualité bu ñuy jox waaw loolu mérité wul ñu toog waxtaan ci loo xamante ne plat bi gën gaa gàtt mi ngi coûté état du Sénégal 840 francs te yow au même moment soo génnoon buntu université Cheikh Anta Diop de Dakar boobu fekk fa ay maire yoo xamante ne lu ñuy jaay saf na neex na am na qualité bëri na ndugg te téeméer lay jar état bi di yàq xaalisam ci ay 800 et quelque loo xamante ne étudiant bi day ñam ñaari kuddu sànni loolu waratul jàll ci réew mi waratul jàll donc ñun ci dynamique yooyu la ñu nekk suñu jógee ci université Cheikh Anta Diop de Dakar nga xamante ne soo duggee tey ci pavillon yi da ngay fekk ay étudiants yu fanaan ci couloir yi ndax ñàkk fu ñu dëkk étudiants yi dañuy jógee fu nekk ci Sénégal soo amul mbokk Dakar yow dee nga soo ñëwee amoo logement faatu nga soo amul li nga xamante ne mooy bourse nga jóge ci famille bu modeste comme man nga xamante ne sa yaay jaaykatu jën la wala sa papa loxoom jotul ginnaaw au contraire yow sa bourse nga waroon jëfandikoo pour di leen yónnee ñoom parce que bëri na ci ay étudiants yuy jot bourse 20 000 di ko xaaj ci digg bi di yónnee seen i parents te ñoom conditions yi ñu nekkee biir université baaxut loolu noonu yëpp dafa jot ay milliards yi milliards ñooy dugg ci enseignement supérieur mais ay na yëwén
ñun étudiants yi gisuñu fu muy jaar loolu nag moo waral tey suñu engagement fii nga romb UCAD dem UVS waa université virtuelle du Sénégal moom muy actuelle université Cheikh Hamidou Kane ñooñu ñoom li ñuy woowee université des vies sacrifiées moom laa koy tooñee sama xarit bi te nekk fa. lu tax ma ne université des vies sacrifiées imagine toi nit bu jàng ba am bagam nga orienté ko yow état nga ne kii dama koy yóbbu UVS du ma ko yóbbu UCAD UVS ñëpp xam nañ ni université virtuelle la day soxla outil de travail machine clé de connexion nga lànk ne du ma la ko jox baal ba deuxième année wala baal ba remplir tel critère ma soog la ko jox loolu ngeen jàpp ni yoon la nit jàng musul redoubler musul dem rattrapage kii exemple musul redoubler musul dem rattrapage am na moyenne 13 et quelques loolu ban mention la loolu du mention bien mais ñu ne duñu la sélectionné master parce que ñun waa université Cheikh Hamidou Kane ay quotas la ñuy jëfandikoo te loi bi waxul loolu la loi organique portant l'organisation du système LMD dafa ne 180 crédits ku ko matal ci diiru ñetti at te mosoo redoubler waxuñu la ngay dem ay rattrapage ak yooyu dañ laa war a sélectionné d'office soo mosee redoubler ñu yokkal la benn moyenne de 10 xaw ma ñaata wala 11 noonu la critères yi di doxee waaye université Cheikh Hamidou Kane ak seen coordonnateur Moussa Lo toog fixé ñoom seen ay conditions jël loi bi bafoué ko tegee ko ne le ay milliers et des milliers d'étudiants jàng mosuñoo redoubler am ay moyenne 12 13 ñu ne leen duñu leen sélectionné master ñu ne leen lu tax ñu ne leen parce que vous êtes 15000 étudiants yi yegg ci master wala 10000 alors que ñun suñu nombre de places 1000 la wala 2000 donc ñeneen ñu ci def dem leen xooli leneen li ngeen def mais sa parent su amul moyen ñun ñëpp xam nañu université privée yi pour nga am licence rek c'est des millions asatuma ak master léegi yow bi jàng droit daal nekk université Hamidou Kane ñu yemale la ci licence kon yow man maa la war a ëpp chance te man ak yow ñoo amandoo bac ñoo bokk même état bu ñu orienté égalité des chances foofu la commencé léegi man su ma amee sama licence mën naa def concours magistrature mën naa def concours barreau mën naa def yenn concours yu bëri rawatina concours ENA cycle A bi waaye yow concours ENA cycle B bi rek nga mën a yem parce que fii amul concours bu ñu laajtewee licence loolu inégalité la bu ñu war a réparer moo tax ñu ngi woo suñu mbokk étudiants yu nekk université Cheikh Hamidou Kane ex UVS ñu mobiliser wu te ñëw rejoindre coalition bi nga xamante ne lenn mooy objectif am xeexal étudiants yi taxawal leen seen ay préoccupations ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale pour pouvoir plaider et j'en passe soo demee université Assane Seck de Ziguinchor ay travaux yoo xam depuis 2015 génnee nañu xaalis bi man ñun sax dañuy waxtaan ñu ne est-ce que nekkul ñu doon jox marché yi ak ñi ko doon joxe teguñu dil ñu def ay prête-nom parce que mënumaa comprendre nit nga yëkkati xaalis bi yëpp financé ko nit ba pare livré wu la li nga ko jox à temps te toppoo ko ci dara nga bàyyi ko noonu est-ce que ministres yi est-ce que autorités yu fi nekkoon dafa ñu woon ay société parallèle jël ay prête-nom jox leen ko ba pare yëkkati xaalis bi gaaw koo décaissé jox leen après nga gis ñuy dem di wëri ay ménèbre ci koñ bi naan leen kaay leen tabaxal ñu te l'université nekk lu sérieux nekk loo xamante ne lu sérieux da war a doon tey dégg naa am na bâtiment boo xamante ne bu ñu ko inauguré rek léegi deful ñaari at bâtiment ba en tout cas Balde ministre Balde ak sa ministre de l'enseignement supérieur bu mu fa demee dafa dawaat génn parce que day bañ bâtiment bi màbb ci kawam nga foog ni entrepreneur boobu waruñu koo topp ci yoon encaissé xaalisu Sénégal dem def sa tabax bu kenn xamut ba pare ñëw livrer ko état du Sénégal jël vie wu ay étudiants mettre ko en danger comme ça et j'en passe ak yeneen problème yu fa am ay bâtiments yu inachevé seen logement 1000 places yi problème mu restaurant lu ñu mënti toll plus de 10 000 étudiants benn restaurant lañu am parce que beneen bi annexe restaurant bi la loolu jaarul yoon loolu dafa war a dakk université UGB université Gaston Berger bu Saint-Louis ñun ñëpp xam nañ jafe-jafe yi ñuy dund problème bu ndox da ngay gis étudiants yi soo leen gisee ci réseaux sociaux da ngay sa yaram day daw dañuy rang pour am ndox bu ñu mën a naan wala pour dem toilette wala pour sangu loolu dañ ko war a dafa war a jeex ci réew mi étudiants yi dañoo mérité nekk ci ay conditions yu baax nekk ci ay conditions yu meilleures parce que avenir u Sénégal bii kenn mënu koo wax génnee ci étudiants yi la preuve ñi nekk tey ci bopp réew mi fii lañ jàngee le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye université Cheikh Anta Diop de Dakar bii la génnee musul dem bitim réew jàngi son premier ministre le président Ousmane Sonko mu sell mi université Gaston Berger bii la jàngee musul génn réew mi dem jàngi ñooñu kon mérité dañ considération ndaxte ñooy yor destiné wu réew mi fii ak quelques années donc ñun ci yooyu la ñu nekk di wax ni suñu mbokk étudiants yi nekk université Sine Saloum suñu mbokk étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk université de Bambey de Thiès
Amadou Makhtar Mbow ñoom ñëpp fàttewuñu leen te seeni ay préoccupations dafa fekk ni lépp mënuñu ko étaler fii mais seeni ay préoccupations jël nañ ko en considération et nous leur lançons un appel à ce que ñoom ñu rejoindre ñu comme ça ñu gën a yaatal réflexion yi. bu loolu weesoo balaa ñuy jublu ci ndeyu mbill gi bëggoon nañoo attirer attention wu suñu mbokk compatriotes yi ci benn fait bi mooy lan mooy ñun sénégalais yi ñun africains yi rawatina sénégalais yi su ay ndaw jugee indi projet am gis-gis am ay aspiration te parce que yéen ñii presse bi ak sénégalais yi ñuy seetaan xam nañ ni li ñu fi wax fii lii mooy jafe-jafe enseignement supérieur li ñu fi wax fii lii mooy mbébétu étudiants yi li ñu fi wax fii lii mooy jafe-jafe élèves yi ak abri provisoire yi am ci réew mi yëpp ñu war a jàmmarloo ak moom lii ñu fi wax fii lii mooy les aspirations de la jeunesse sénégalaise dans sa totalité waaye soo yëkkatee genre kàddu yu mel nii léeg-léeg dañuy toftal ci ginnaaw naan leen ay xale ngeen lu tax ngeen di yàkkamti dem leen ngeen jàngi te bàyyi pouvoir public bi ak politiciens yi wala nga bàyyi ko ay mag yoo xamante ni ñun xam nañu ne problème yu ñu fi wax nii yëpp kan ci yéen moo ma mën a wax ni 14e législature bi bu mu commencé ba nu mu jeexee ban député moo jël 30 secondes ci taawam wax fi problème yi yëpp au nom des étudiants wala député bu taxaw ouvertement ne étudiant bu am problème kaay nga seet si ma man ak yow ñu ànd mais dans la main ñu régler problème boobu est-ce que mën ngeen ko dégg. Et pourtant étudiants yi nekk plus de 400 et quelques mille sur l'étendue du territoire sans ñu boole ci ñu nekk ci bitim réew te ñoom ci combat bi la ñu bokk parce que yëg nañu seen ay jafe-jafe par rapport ak campus France yëg nañu seen ay jafe-jafe ci papier yu ñuy wut ak seen i conditions de vie yu nekk foofu te état bi war leen a accompagner waaye léeg-léeg soo yëkkatee genre projet yi ñu ne la amoo xam-xam demal nga jàngi demal nga kii jeunesse nit du yàqamti da ngeen gaaw a yàqamti seen àdduna mais on a l'obligation de se presser parce que problème yi dañoo war a presser pour régler ko parce que ay urgence la boobu nekk benn ñaareel bi dañ leen di jox juste rek ay misaal pour que ñu mën a xam ni yeneen dëkk yi dañoo dépassé en termes de maturité politique parce que soo xoolee soo jëlee rien que exemple Mansa Moussa bi nga xamante ne moo nekkoon empereur Mali bu muy doon empereur Mali Mansa Moussa 32 ans la am maanaam fanweeri at ak ñaar kooku du jeune nga jël Napoléon bi nga xamante ne moom moo nekkoon empereur France bu muy nekk empereur France ñaata at la moom du 35 ans yemuñu foofu nga jël Flavien Terme nga xamante ne étudiant la comme ñun nekk en droit science politique fële ca Rennes nekk fële ca France moom ñi ngi ko fal député à l'Assemblée nationale à l'âge de 22 ans nga jël ku ñuy wax Louis Boyard bi nga xamante ne 2000 la juddu maanaam ci génération 2000 bii ñu naan ay xale ngeen dem leen toog écartez-vous de la scène politique et des pouvoirs publics moom ca la bokk waaye fële ca France waa France insoumise investir nañ ko bu mu nekk député à l'âge de 21 ans moom ak ku ñuy wax Thématé le Gaye ñoo gën a nekk ay ndaw ca foofu ñooñu waa France dañoo dépassé d'abord ci texte yi parce que ñun suñu code électoral rek pour nga nekk député foog nga am lu mu 25 ans requis maanaam sa ay 25 ans foog mu mat sëkk pour nga nekk candidat kon xam nga ne ñuy fixé wuñu loolu comme fële de sinon 21 ans yi ngeen fiy dégg ak 22 ans yi kon duñu nekk député mais lan moo tax ñu nekk assemblée nationale ak ñu nekk ci nguur gi ak feneen koo ci laaj mu ne ñun avenir u Sénégal moo ñu ñor waa kan fan ngeen gisee kuy tabax avenir u réew ba pare bëgg écarter jeunesse am l'avenir d'un pays c'est qui du la jeunesse ñu bëgg ñoo écarter ñun ci suñu propre avenir bu ñu bëgg a tabax ñu ne ñu yéen ay gone ngeen dem leen ngeen toog dem leen ngeen jàngi écartez-vous des pouvoirs publics loolu gàcce la doon tey ci réew mi parce que yeneen pays ñi ngi nekk di forger di former di préparer seeni ay jeunes pour que ñu mën a teel a approprier wu ci yenn ci yenn haute responsabilité yi jox nañ leen fi ay exemple sànq waaye Afrique rek ngay ñëw Sénégal rek ngay ñëw ñu fàtte coono yi nga daj yëpp pour Sénégal fàtte li nga jot a traversé yëpp te xam ne tu n'es pas un corrompu parce que soo ko doonoon heure bii yaa ngi Canada wala yaa ngi Angleterre ndaxte ku fi mës a yëkkati pour défendre étudiants yi rek corrompre nañ la nguuru Macky Sall
bi fi jóge amul étudiant bu mu mënti doon dem leen ngeen xool ancien président ak ancien PCS yu nekk ci yenn amicales yi ñii dañoo wàcc rek jël avion ñii dem Angleterre ñii dem Canada ñii dem France ñeneen ñi ñu recruter leen dugal leen ci course yi wala ñu dugal leen ci coude yi mu nekk des postes politiques waaye ñun depuis 2018 ba léegi ñi ngi défendre la cause estudiantine musuñoo changé suñ ñu naroon corrompre nañ ñu bu yàgg donc du tey nañ ñuy corrompre loolu suñ koy wax aussi dañoo bëgg attirer waale attention ñëpp parce que Sénégal du daa nekk réew boo xamante ne dafa nakaree waxee leer na ma ni fu ñu toog nii am na ñu toog seen kër naan ñii fit bii ñu am ba ne dañuy nekk candidat te caution bi di 15 millions campagne ñëwagul am na ñu nekk seen ginnaaw soit mu nekk pouvoir bi wala mu nekk opposition bi wala mu nekk ay lobby xam nga ni su fekkoon am na ñu nekk suñu ginnaaw bu ñu am ci lu ñu téye suñu conférence de presse bi duñ ko tenir siège Amnesty International au moins dinañ ut siège bu décent ñu dem defar suñu ay logo ba sax amuñu ko on n'a pas les moyens yéen presse bi suñu paree duñu leen sax jox ne leen transport donc ku ñu nekk ci ginnaawam xanaa di nga am moyen yooyu au moins nga am bâche au moins visuel bi jàll au moins nga am yenn matériel yoo xam ne duñ ko soxla pour sa campagne donc ñuy dalal xelu suñu camarades étudiants yi kenn nekkul suñu ginnaaw du pouvoir du opposition ci ginnaaw ñenn dong la ñu nekk muy jafe-jafe étudiants yi jafe-jafe élèves yi xool nu ñuy def ba participer ci lu koy saafara ñoo nekk suñu ginnaaw moo waral xam nañu ne yenn obstacle mi ngi présenté wu devant nous ndax comme te élection et élection anticipée la dafay laaj une organisation bu kii di wax ni ñun ñi ngi ci waajtaayu liste yi ñi ngi consulter étudiants yi nekk dans toutes les universités pour xool naka la ñuy def ba proposer des meilleurs profils ñii nekk ay étudiants ñii nekk ay jeunes yu dynamique peu importe en tout cas ñun jeunesse bi moo ñu tax a jóg même su dee particulièrement étudiants yi waaye ñi ngi mobiliser wu mais compte tenu de tout ça lu ñu fi wax baax na trop ambitieux na trop projet la boo xamante ne man am naa yaqin ne étudiant bu toppul sa ego étudiant bu toppul sa intérêt crypto personnel naan pourquoi man bokkuma ci wala pourquoi man jiitaluñ ma wala pourquoi su fekkee dañoo jël suñu ay ego ak suñu ay intérêt personnel tegee ko de côté étudiant bu bëgg réussite bu bëgg université yi baax pour même su dee du pour ñun mais pour génération yii di ñëw da ngay d'accord ak ñun ci lu ñuy wax nii parce que lu ñu bëgg lenn kese la jafe-jafe étudiants yi ñu dem di ko défendre à l'Assemblée nationale di interpeller les autorités pour la résolution des problèmes des étudiants et des élèves donc loolu képp ku bëgg avenir du Sénégal war nga cee jàpp moo waral waxtaane nañ ko ñun suñu biir ñun waa coalition le temps de la jeunesse dafa jot ñu ne léegi nan la ñuy def ba am caution parce que obstacle la ñu ne mais pourquoi pas parce que ñun bëgguñoo dem seeti ay lobby après dañuy am pression sa kaw doo am indépendance bëgguñu di dem seeti ay parti politique wala ay coalition de parti politique doo am indépendance da ngay dem ñu ne la waxal wow la nga ne wow na wala ñu ne la waxal tooy na nga ne tooy na li la fa taxoon a yóbbu dëgg doo ko mën moo tax pourquoi pas le financement massif des étudiants le financement massif des étudiants mën nañu cee génne ainsi que toute autre personne que ça soit mu ne parce que ñun suñu projet bii du pour étudiants yi kese pour Sénégal la dans sa totalité particulièrement la jeunesse bi ñëpp dañuy ay étudiants ñii ay pêcheurs lañu ñii ay agriculteurs lañ ñii ay mécaniciens lañ ñii ay éleveurs lañ entre autres et j'en passe waaye suñu parents yi les parents d'élèves les parents d'étudiants ci la ñu bokk ñu ne pourquoi pas ñu lancer une initiative muy lan ñu lancer benn initiative boo xamante ne une initiative pour que 50 000 volontaires ku ci nekk rawatina ñi gëm li ñuy wax nii xam ni jot na étudiants yi am ay représentants à l'Assemblée nationale xam ni jot na élèves yi am ñu leen di représenter ak ñu leen di défendre à l'Assemblée nationale xam ni jot na ñu am député boo xamante ne fu ñu tourné ci université yi dajeeg moom saafonteeg moom wax ko suñu ay jafe-jafe mu dem dox ci képp koo xamante ne d'accord nga ci initiative bi rawatina jeunes yi soo jëlee 500 francs su fekkee 50 000 ngeen ku nekk jël 500 francs dugg ci téléphone am xool Wave wala Orange Money maa ngi jégalu ci publicité bi nga yónnee fa 500 francs téeméer gëm naa ne de du la wàññi dara waaye 50 personnes suñ ko defee 25 millions la ñuy am. 25 millions
50 000 étudiants ku nekk su joxee 500 francs 25 millions ni ñuy am 25 millions yooyu bés bu ñu ko jotee fii ak samedi bii di ñëw parce que samedi bii di ñëw mooy date limite pour caution yi 15 millions yi réglé na déjà caution bi day tax nga am sa indépendance soo demee assemblée da ngay siggi xool ku la neex nga xool ko ci bët muy ministre muy directeur général xool ko jàkk ci bët am fierté wu xool ko parce que da ngay xam ne kenn nekkul sa ginnaaw amul benn lobby bu topp sa ginnaaw wala benn parti politique ñi la financé ñoom nga fay teewal koo ci xool ne ko lii mooy jafe-jafe étudiants yi dañoo bëggoon ngeen ut ci ay saafara nu mu gën a gaawee ñu accompagner leen ñu trouver ay saafara parce que ñun am nañu gëm-gëm ni ñi fi nekk bëgg nañoo saafara jafe-jafe yi mais foog ñu accompagner leen foog ñu accompagner leen foog ñu wax leen dëgg foog ñu leen di raconter lan mooy les préoccupations et les aspirations des étudiants et des élèves te ñun ci ñooñu la ñu bëgg a bokk moo waral caution bi suñ ko tegee de côté sur les 25 millions mu des 10 millions yooyu ay na yëwén nag war na mën a assurer suñu campagne du début à la fin ñu wër université yëpp dem saafonteeg suñu camarades étudiants yi wër école yu ci bëri parce que mënuñoo dem ci école yëpp saafonteeg suñu mbokk élèves yi wax leen programme bu ñu am pour le système du baccalauréat programme bu ñu am pour lutter contre les abris provisoires programme yu ñu am pour lutter contre les écoles qui n'ont pas l'accès ni à l'électricité ni à la latrine ni à l'eau entre autres dem seeti suñu ay parents suñu ay papa ak suñu ay wéjur suñu ay yaay ñuy sàkk ci ñoom nag ñaan bu baax a baax waaye di leen wax ñu jàppale ñu ndaxte ñun lu ñu bëgg bés bu sottiwee seeni ay doom yi nekk ci université yi seeni ay doom yi nekk ci école yi ñoo ciy njëkk a bénéficié wu lii intérêt personnel lalu ko su ko intérêt personnel laloon problème yu ñu fi relevé duñ ko fi relevé yu ñu fi soulevé nii duñ ko fi soulevé donc nous lançons un appel à tout le monde bañ ku ñu yeb wala bañ ku ñu teg pression moo tax ñu ne financement populaire la ñuy wër financement populaire boobu nag lu possible la moo tax fii ak suba dinañ defar benn visuel bu yanj dugal ci numéro yi nga xamante ni ñoo war a recevoir kii bi yépp pour que ñu mën a dem su fekkee ni matale nañ suñu caution ay na yéwén vu que ñu ngi waxtaan ci liste bi te jàpp naa ne fii ak leen ni ñu pare liste bi ndaxte ñu ngi consulter étudiants yi nekk dans toutes les universités du Sénégal du public comme du privé ainsi que ñu nekk ci diaspora bi di choisir les meilleurs profils ñu investir leen dans nos listes bés bu loolu amee di ngeen ñu gis fi ngeen ñu war a gis te lu ñu war a def dinañ ko def compte tenu nag de problème yu ñu fi énuméré yépp compte tenu de la gravité de l'heure et de l'urgence de l'heure parce que problème mu étudiants yi waratul xaar étudiant mooy avenir u réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence université Cheikh Anta Diop de Dakar la jaar ñu ngi koy rappelé sànq donc ñu war a jiite réew mi ëllëg ay étudiants lañ actuellement ñooñu ku leen jàppale woo leen ñoom Sénégal nga jàppale moo tax ñun waa coalition le temps de la jeunesse dafa jot composé essentiellement de jeunes ainsi que d'autres jeunes yi nga xamante ne sax du ñu ay étudiants ñii ay élèves lañ ñii ay ouvriers lañ ñu ngi leen di wax ni à partir d'aujourd'hui déclaré nañu suñu candidat à la candidature pour les prochaines élections législatives du 17 novembre 2024 lii moo nekkoon li ñu bëggoon a wax ñu ngi leen di sant di leen gërëm am yaakaar ne dinañ gën a amaat occasion pour gën a mën a yaatal par rapport ak problème yi nga xamante ni moom la étudiants yi di dund jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.